Pikine fi may yeewoo di nuyu monde entier di nuyu ki ma sol nii tey muy Jasmine Black tey ñëpp xam nañ ni tey dama jëm ci benn bés boo xam ne la 30 la ci stade Ngalandou Diouf ñu fay sargal Pape Bouba Diop. tey mu génn tey mu nekk jigéen boo xamante ne tey dafa jël loxom dugal ko ci làmb mu sponsorisé ma mook 1xBet tëggal ma fii benn journée kon tey moom bu jëlee loolu tey ñaqam jël alalam lépp def ko ci Pape Bouba Diop man damay wax ñëpp nañ ñëw ci gala bi la 30 mai bii. bu soobee yàlla ci stade Ngalandou Diouf maa ngi ciy woo presse bi yëpp di leen ci invité comme ni may invité suñu doomu ndey Pape Abdou Cissé di ci invité international yëpp ak fépp fu doomu Sénégal nekk tey moo tax ma indi presse bi tey di leen ñaanal bu baax a baax a baax di gërëm Jasmine Black ak Ousseynou Ndiaye bi nga xamante ne tey moom moo organisé gala bi di wax tey suma jigéen la tey jóg pour jàppale ma muy Jasmine Black tey làmb ji may tëgg ni tey bokk na tey samay sponsor di wax ne tey ubbil na ñëpp buntam muy presse bi ak ñoom ñëpp tey wax dëgg yàlla nee na sama lii may def nii tey pour du jàppale tey ay football même presse bi soo leen ñëwee da leen siy jàppale. waaw maa ngi koy wax ñii sama presse bi man ak ñoom ñoo nekk Jasmine ni ngay jàppalee doomu aadama yi dama bëgg tey nga jàppaleel ma ko sama presse yi parce que maa ngi nii tey saa yu ma leen soxlaa dañuy ñëw ci man ñoom it saa yu ma soxlaa ma yombalal leen ko di leen nuyu bu baax a baax a baax. gala bi lan moo ko tax a jóg Pape Sarr. waaw gala bi ñëpp xam nañ ni tey am na dëkk yu bëri bu ñu xamee Sénégal à cause de Pape Bouba Diop la bit boobu mu dugaloon ba tey ba yàlla def tey yàlla moom ko kon tey dafa am bés boo xamante ne tey Jasmine Black dafa ñëw ne da koy delloo da koy rendre hommage ba woo ci équipe yëpp équipe nationale ñëpp kon tey bu xamee ne tey man Pikine laa dëkk te xam na ma ci mbiru sport mu jël affaire bi teg ko sama loxo ci wàllu Pikine kon tey du ma def lu dul woo presse bi yëgal ko képp koo xamante ne rek xam nga sportif nga bàyyiwuñu làmb bàyyiwuñu fépp ñu ñëw bés boobu bésu Pape Bouba Diop boobu dégg nga di ci gën a woo Cheikh Seck maa ngi ko siy gën a woo ak képp koo xamante ne bokkoon ngeen terrain génération 2002 bi yëpp ñu ñoom El Hadj Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. mais loolu ginnaaw loolu ma ne loolu lan moo ko tax a jóg dëgg-dëgg à part Pape Bouba Diop bi ak presse bi nan nga bëggee ñu taxaw ci ak la ban affinité la am. waaw xam nga sama coordinateur mu ngi nii mooy Baba mu ngi nii waaw moom si affaire yi la bokk parce que jigéenam la tey bu demee ba ma xam soxna si moom bokk na si daal wallahi muy suñu jigéen ju baax a baax a baax a baax waaw. léegi lan ngeen di teg ci gala bi. li ñuy teg ci gala bi daal mu ngi foofu surprise la mais en tout cas daal lépp Jasmine Black la. waaw démb woo naa presse bi mais tey lii laa bëggoon après ñu jublu ci affaire u làmb. léegi nan ngeen ko bëgg a organiser loolu. waaw maa ngi leen nuyu di leen ziare. di nuyu presse bi fi teew. Jasmine da di nit koo xamante si ni day dox si social nekk nit ku baax nekk bitim réew na di dimbal ay doomu aadama fii nii. mu organiser nag Ousseynou Ndiaye mu collaboré ak ki nga xam moom mooy Ousseynou Ndiaye. suñu ne Ousseynou Ndiaye mu nekk ancien international yàgg def li nga xamante si ni moom mooy match de gala chaque année. ren mooy 8e édition bi mu mare na ko ki nga xam moom mooy Jasmine Black. léegi Jasmine nekk doomu Tëngéej Jasmine nekk doomu Sénégal nekk doomu Rufisque. xelam nag demul si kenn ki nga xamante si moom mooy Pape Bouba Diop. ku xam Pape Bouba Diop fàttaliku 2002 bit bi nga xamante si nii marqué woon na ko mu nekkoon loo xamante si nii du ma ne képp kuy sénégalais mais képp koo xamante si nii africain nga rek keroog am nga satisfaction kontaan nga trop. mu jël bis bi nag delloo ko ki nga xamante si nii moom mooy Pape Bouba Diop. gis nañ Pape Sarr communication bi nga xamante si ni mu ngi koy jàllale di woo waa Pikine di woo Sénégal yëpp le 30 mai incha allahu rabi ñu ngi ñëw en masse parce que ki nga xam moom lañ war a rendre hommage dafa nekk koo xamante si ni genre daf ko jar aussi tamit dafa mérité lu ëpp lii nii mënoon naa ne fédération xëy na moo ko waroon jiital kon nag suñu demee ba ki nga xamante si ni femme battante la nekk fële ca bitim réew di dimbale ay sénégalais di dimbale ñi nga xamante si ni ñi ngi fii nii wax dëgg fa neex yàlla di def social fas yéene rendre hommage ki nga xam moom mooy Pape Bouba Diop kon nag Sénégal yëpp dañoo war a génn en masse ñëpp ñëw soutenir ko ñëpp ñëw feesal stade bi incha allahu rabbi ñuy rendre hommage ki nga xam moom mooy Pape Bouba Diop. Pape Sarr wooteel. waaw ñu ngi woo ñëpp di woo waa Pikine yëpp. waaw loolu parti bi la. waaw ñu ngi ciy woo waa Pikine yëpp waaw di woo ñëpp di ñaanal Jasmine Black bu baax a baax a baax. di wax na ñëpp abonné. waaw mu ngi noonu chaîne am dafa am chaîne moom it chaîne YouTube Jasmine Black waaw di ko ziare bu baax di jox rendez-vous ñëpp le 30 mai fële ci stade Ngalandou Diouf. première question. waaw. Pape Sarr. naka waa Pikine. waa Pikine ñëpp a ngi si jàmm. mais nag Casamance yëngu na. parce que ren
waa Kaolack ñoo jël yëf yi. non xaaral tuuti léegi Casamance bi ñu demee drapeau chef de l'État Kaolack jël na li nga xam ne mooy drapeau bi. loolu ban satisfaction nga ci njëkk. waaw dara di leen féliciter rek. di leen féliciter rek parce que tamit xam nga Kaolack dafa bëri ay champion. waaw di leen féliciter rek di ñaanal tamit suñu président Malick Ngom. di wax na ko Sénégalais yi jàppale. voilà nañ ko jàppale bu baax a baax maa ngi koy ziar bu baax man suma président la suma xarit la maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal képp koo xamante ne mu ngi ci làmb di wax tamit bépp promoteur ak bépp sponsor waaw sama waay Zalba daa tëgg làmb na si nit ñi teg loxo jàppale ko sponsor yi di ko si woo tamit Jasmine Black ak Papis 1xBet maa ngi ko si woo bu baax a baax waaw ñu jëm Ziguinchor. bu ko defee nag Ziguinchor seen nañ fa ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Franc Ndiago bi. mais noo gisee seen dugg d'abord avant tout. non nice. waaw wax dëgg yàlla. waaw booy bi yàgg na ko topp fu ne man dama waxoon du ma wax ci. waaw lii lépp lu jàmbaar tëgg. waaw Médoune yow yaa ma indi li yëpp parce que man ñëpp xam nañ ni man maa tëgg Zarko Mbaye Gouy Gui. Iba Mar bi ma tëggee ànd ak rent DKR dama ñëw ba ci stade bi ñoom ñuy tëgg dimanche bi ma ñëwee ku ñuy wax assurance téye ma yor suma licence promoteur ne bu ma kon aw ma droit di communiquer seen lamb mais man mun naa wax sama mbër rek. mais man du ma dugg ci dama ne la carrière Eumeu Sène yëpp combat mook Franc rek la ma Sénégalais yi dul gis si lamb. waaw parce que ñii tëgg lamb ji du ma dugg seen yëf. parce que fuñ la téye. man cubalo laa. cubalo dafa day sàmm kàddoom. dégg nga te ma wax leen pour ñu dégg gis nga nekk Pikinois moo ma gënal visa États-Unis bëgg Pikine moo tax ba tey tukkiwuma wallahi tukki yomb na ma bëggee léegi dem mais dama bëgg Pikine bëgg làmb mais nañ ma fonk respecté ma ñu xam ne man xoolewuma leen benn bët dama ne la Franc ak Eumeu Sène bu ñu sumee ko Eumeu Sène ay gën a nekk xale. lu waral loolu. dama koo xam rek. Pape Sarr. bu Eumeu Sène Franc ngi jàkkaarloog yow. du sumee ko laa la wax. ñu sumee ko ñu présenté leen Eumeu Sène ay gën a doon xale. lu leer laa lay wax. Franc am na doole te xale la. seetaan ngeen combat Eumeu Sène. waaw Eumeu Sène dégg nga Simel Faye rek nañu teg combat Eumeu Sène Simel Faye. combat Eumeu Sène su lay topp. combat Eumeu Sène Balla Gaye. combat Eumeu Sène Modou Lo. combat Eumeu Sène Lac de Guiers Gris Bordeaux takkusaan yooyu adversaire am amu ko. adversaire am prix dib la am. demul ardo fajuwul amul sika. du jànk nag du jeeg waxuma ci dara du ma dugg si loolu moog adversaire am la waxuma jànk la waxuma mi déedéet. waxuma ci dara nekk taxaw ci déedéet wax loolu Eumeu Sène moo ko waxante ak moom lu ma ko wax tooñ ko waaw Eumeu Sène daal nee na moom jànk la waaw. Pape Sarr dañu dégg ne fas yéene nga taxaw lamb yu mag yoo xamante ni ñu koy ruumadaat ci suuf lan la fas yéene def déwén. waa déwén fas yéene naa waat ñëwaat tey ku exhibit nekk sa ginnaaw. Jasmine Black nekk si ginnaaw amoo dara looy tiit wallahi yow moom am naa sa ñetti mbër waaw dinaa fi tëgg loo xamante ne te lu leer laa lay wax combat bu ma tëgg fii arène nationale bii ñaar téeméer laa koy def. nga ni ma. sponsor. est-ce que xam nga loolu mosul am ci arène nationale bi. def naa ko daaw ba pare presse bi yëpp ma lakkal leen xar jëndal leen 20 poulet ginaar heure añ daaw de def naa ko. ku nekk jox ko benn ginaar. billaay wallaay maa ko fi def de ba pare jël 20 litres ku nekk ma may la bolo gu ticket. man na ginaar aayu ma ci. lii de man maa ko fi def. déwén daal maa ngi ñëw bu soobee yàlla ak ay combat yu neex. dolli waat ci billet 1000 francs ku mën na def. Pape Sarr looy tàggoo waa Pikine. waaw di nuyu ñëpp. waaw di ziare ñëpp. waaw di leen jox rendez-vous. le 30. fële ca stade Ngalandou Diouf. soo leen ñëwee nag benn ñu gën a yaatal. ñu gën a yaatal combat yi. yaa ñu xam waaw maa leen invité ngeen gën a ñëw. soo leen ñëwee ngeen ñëw añ ci Pikine ngeen xool lan la suñu adversaire bi di dégg dañ maa tere turam. yàlla jàmm bu may tudd turam mu ñuy daan. loolu xanaa ko la. lu bees la. booy tudd turam mu lay daan. du ma tudd sa tur de. kan la. nu mu tudd. Sëñ Cissé moo ma ko wax. te kaa ma xamal la benn affaire. Sëñ Cissé. dañ la wax bul tudd turam. léegi surnom la nga utal surnom. Sëñ Cissé daal moo ne ma. non Franc oto ko surnom laa wax. non du ma xaw ma kooku ngay wax. Sëriñ Cissé daal laay wax. nee na ma boo tuddee turam. boo tuddul turam rek day daanu. moo tax Serigne Cissé jërëjëf. xanaa parce que nga bëgg jërëjëf Serigne Cissé bu Serigne Babacar. xanaa bëgg tas parcelle. baax na.